Rewmi 24 TV. non Macky mooy Diomaye te Diomaye mooy Macky. Coura mooy Sonko. Sonko mooy Coura. waaw lii rek la yàlla def ñu ngi lay xarit lañu. ah waaw waaw. Maman Coura, bienvenue dans l'équipe. barki Rasulillah man mii di yéen laa. bu ko kenn sonal. man ki ma bëgg ñëw na kay man tam damay wax. mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. jeex na tàkk jeex na. Maman Coura mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. barki Rasulillah loolu kenn waxatu ko. Je t'aime maman. Coura moom mooy Sonko Diomaye moom mooy Macky di ay révélation yu jóge ci Coura Macky nekk député ci Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale moom mi di Coura Macky moom rek mooy yëkkati yooyu la révélation ginnaaw ba mu ne rek kii di Diomaye bu gagné li nga xamante ne moom mooy présidentielle bi moom day xaru waaye dafa mel ne génn na ca basit wi ci ginnaaw noonu bi Diomaye Faye nekkee 5e président Sénégal moom mi di Coura Macky ma ngay xamle ne rek Coura moom mooy Sonko waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Diomaye moom mooy Macky kon mu mel ne moom mi di Coura Macky daal dinay wax ca li nga xamante ne rek moom mooy président Diomaye Faye ginnaaw bañ ko faleeg léegi kon révélation la Coura Macky yëkkati